waaw yaa imam macha allah barakallahu fiika jazakallahu xayran léegi bii may mujjee laaj mooy rasiyatu yawmal xamis bi nga xamante ni yonente bi dafa waxoon nañ ko indil bindukaay ak fooy mu am lum leen bindal ñu ni Seydina Omar wax ko ni ko téere yàlla bi doy nañu ndax mu ni xalabahul waja'u yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi muy laaj yan leeral nga mën a indi ci rasiyatu yawmal xamis muy laaj bu mujj bi incha allah suñu paree ñu yëkkati jalsa ba kii ba beneen jëmmi jamono incha allahu taala jërëjëf yaa imam ginnaaw buñ la gërëmee kontaan trop ci temps bi ngay jox ak yitte ju kawe ji nga xamante ni yaa ngi koy jox li nga xamante ni mooy groupe bi ak xam-xam bi nga fi wàcce dëgg-dëgg ñu ngi ci am contentement trop. jërëjëf imam Alpha xew-xew boobu ñuy wax raziyatu yawmil xamis tañ sosal ci Umar ibn Xattaab ay sos yoo xam ni dara amu ci ñu ni booba yent bi mu feebaree dafa ni indi leen ma bindal leen loo xam du ngeen réer nee na Umar daal di bañ lu tax mu bañ ndax dafa xam ne yent bi comme day génn àdduna ñu ni Umar kat dañoo xamoon ni Umar bu bàyyi woon noonu kon day bind ni na Ali nekk ñëw sama gannaaw après ak yeneeni wax yoo xam ne wax nañ ko ci wax yooyu dara amu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ni mu ñëw ci Buxaari ak Muslim yépp nag bi nga xamee ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam maanaam tawat na yaram wi sutante na muy ñëw muy sutante par ndànk-ndànk ba alxamis bi mujjee dund ci kaw suuf mu ni halumma aktub lakum kitaaban laa tadilluuna baadahu jox leen ma bindal leen loo xam ni du ngeen riir gannaaw boobu foofu nag saxaaba yi séddale koo ñaar ndax boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi feebar waaye àggul gaa ci sukuraat mais nag feebar bi xaw na ko dëgg yàlla xaw naa metti ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom feebaram dafa metti woon lool sax léegi loolu Umar daan ni inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam galaba alayhi alwaja'u wa indakum alquran xasbuna kitabullah Umar loolu mu wax ko ba mu ko waxee nag yéen saxaaba yi daan ni noonu nañ indi rek mu bind ñeneen ñi déedéet comme dafa feebar ñi wax ni buñ indi yépp shafaqa bi ñu amoon ci moom ñëpp am ci moom shafaqa waaye ñenn ñi dañ nañ indi rek ñenn ñi de daani maanaam yonent bi loolu mu doon bind nekkul woon loo xam ni maanaam wax yu bu bees bu war a dolleeku ci sharia islamiya maanaam lu bees lu war a dolleeku maanaam ci alquran wala lu bees loo xam lu mu war a dolli loo xam ni mësu koo wax mu war koo wax tey jii nag du woon loolu bu doon looloo bisub alxamis la xew lu tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñooñu demee booba Ali ma nga fa ak ñeneen ñi dul ñooñ bu fekkonte ni lu bees lu ñu war a indi la kon Ali moom mooy dem jël ko même bu Omar ne de ndaxte Omar newul bu kenn dem Omar dafa maanaam cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeewante gi mu am ak ñeneen ñu doon wax xasbuna kitaabullahi maanaam yonent bi inna rasulullahi galaba alayhi alwajh maanaam métit bi da koo xaw a gañe tuuti te buñ ko indilee di bind di wax bi ci boppam baaxu ci nañ jël lim jot a jox rek maanaam yonent bi lu muy waxaat lu mu waxoon rek di ko waxaat maanaam lu mu waxoon la di ko waxaat li tax ma ni li mu waxoon la di ko gën a soññiwaat xeet wi loolu dinaa ci ñëw léegi
bi loolu amee wax ji bari yonent bi daal ni laa yambagi ladayya maanaam ixtisaam maanaam kalaam maanaam wax ji ci bari na quumu anni maanaam quumu anni mooy dem leen ndaxte wax ji ci bopp mi ngi bëgg a bari te loolu àttanuma ko ci wax ji ñi ne nañ indi ñin duñ indi ñi nañ indi ñin duñ indi léegi foofu nag ñu porox ndoll foofu nag daani Umar moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim waroon a jottaliwu ko ay sos yu bare ci Umar ibn Xattaab waaye Umar man maa leen waat li wallahi Umar li tax mu wax loolu mooy shafaqatan ala nabii sallallahu alayhi wa sallam ishfaaq ñeewante bi mu amoon ci yonent bi te loolu am na ba tey yonent ba keroog xare Bani Qurayza ba yonent bi ne laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi Bani Qurayza bu kenn julli tàkkusaan lu dul ngeen jullee ko ca Bani Qurayza ci yoon wi am na ñoo xam ne jullee ko ci Bani Qurayza ci yoon lañ ko jullee te yonent bi waxu leen dara ñenn ñi ni comme yonent bi Bani Qurayza la wax foofu lañ koy jullee ñenn ñi déedéet waaye loolu yonent da koo wax rek ngir istijaal ngir ni daal nañ gaawantu yonent bi maanaam ñi julli tàkkusaan ci yoon waxu leen dara naka noonu Ali ibn Abi Talib ci sulhul Hudaybiya bu Suhayl ibn Amr bi muy def ak yonent bi contact benn accord yonent bi ni hada ma salaha alayhi rasulullahi muhammadun rasulullah Suhayl ibn Amr booba tuubagul mu daan déedéet rasulullah dañ ko dindi bindal Muhammad ibn Abdillah ak Suhayl ibn Amr amma ana rasulullah law kuntu saddaqtu annaka nabi ma qatalnaaka daal di lang yonent bi ni Ali kon nag dindi rasulullah Ali daal du ma ko dindi yonent bi ni ko dindi ko Ali ni ko déet du ma ko dindi lu tax Ali te pourtant de amul kenn koo xam ne yedd na Ali ci loolu parce que dañoo xamul lu tax Ali wax ko xam nañ lu tax Ali wax loolu kon jërul ñuy wax ci loolu pourtant Ali dañu ko dindi Ali du ma ko dindi te pourtant yonent ni ko nag tegal sama loxo fan la Ali ni ko fii mu daal koy dindi waaye Ali daal parce que Ali ibn Abi Talib tawxiid gi ci moom baatu rasulullah mu dindi ko Ali loolu xol bi da koo mënul attanu ko kon nag saxaaba yi léeg-léeg dañuy leen di comprendre dañuy seet luñ wax wala luñ def dañuy seet lu tax ñu def ko wala lu tax ñu wax ko léegi Umar ibn Xattaab bu fekkonte ni nekkul ñeewante gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon li ñuy sosal Umar ni loolu moo tax kon kay ba léegi nii kon Umar kon saxaaba yi ñoom ñoo koy jëkka dal Ibn Abbas li mu wax ni inna raziya kulla raziya maa xaala bayna rasulillah wa bayna an yuktaba lahum an yuktaba lahum dalika kitab li ixtilaafihim wa galatihim Ibn Abbas wax ni inna raziya ndaxte Ibn Abbas li mu jàpp mooy loolu waruñu woon a dox digganteeg mu bind loolu mu woon a bind lu tax li ixtilaafi lagatihim Ibn Abbas yeddu Umar foofu de Ibn Abbas waxul Umar dafa ni ixtilaafum wa lagat maanaam seen wuute gi ñu wutoo ñeen ñu indi ak wax ji loolu moo tax ñu déedéet kon nag dem leen Ibn Abbas loolu lay wax rek waaye Ibn Abbas man visé wul Umar carrément ni Umar moo tax def ko déedéet te loolu defoon ko pourtant yonent bi loolu mujj na koo wax bu fekkonte ni loolu mbir la moo xam ne lu bees la ci sharia Umar mënut a tax mu bind ko keneen ku dul Umar mënut a tax mu bind ko wante yonent bi lu muy dolli xeet la ndaxte yowmul xamis la woon waaw lu tax ca guddi ga defu ko ca guddi ga bind ko ba ñooñu demee lu tax bisu àjjuma moom rek moo fa nekkoon lu tax ne kon indi leen lu tax waa samedi ba kon lu tax bindu ko samedi lu tax dimanche ba defu ko altine ci suba loolu lépp daf la loolu moo lay wan ni yonent bi li mu bëggoon mooy di gën a ñaax xeet wi te pourtant de mujj na koo wax am na riwaay bu ne Ali Abi Talib moo ne ko waxal ya Rasulullah am na maanaam ba loola jàlle
Ali ibn Abi Talib yaa Rasulallah waxal ba yonent bi ne in ma bind leen Ali ni ko waxal man naa mokkal yonent bi ni uusikum bis salaati wa zakati wa ma malakat aymanukum est ce que loolu ñëwul ci alquran ba tey yonent bi loolu mu jee wax uusikum bis salaati loolu mu jee dénkaane uusikum bis salaati wa zakati wa ma malakat aymanukum kon moo lay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon gën a ñaax xeet wi da leen doon gën a yokk di leen gën a ñaax loo xam ne waxoon na ko da ko doon gën a baat dàbbal di gën a wax gën a ñaax xeet wi waaye nekkul lu bees lu muy waxaat lépp indi na ko alquran moom boo mat na al yawma akmaltu lakum diinakum booba ida jaa nasrullahi amul aaya alquran wàccatul même sax bi yent bi ba génn àdduna tamit yent bi ni Aïcha idii li abaaki wa axaaki fa inni axsha an xatta aktuba lahu fa inni axsha an yatamanna mutamannin fa aba allahu fa yaba allahu walmuminuuna illa aba bakar lii après raziyat yawmul xamis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Aïcha wool ma sa papa ak sa mag ma bindal sa papa damay bañ mu am nit ko damay bañ nit ku ñëw mébét daal ni kat mi moo ci gën a yee wala bëgg a jël bu ko defee nag yàlla subhanahu wa taala ak jullit ñi bañ ku dul Ababakar fa yaba allahu wal muminuuna illa Ababakar kon li naan Omar lii moo taxoon ak lee moo taxoon loolu ay waxi caaxaan la Omar aslan Omar mënut a imaginer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar bi yonent bi génne àdduna gëmu ko maanaam feebaru yonent bi alayhi salaam Omar jàppul ni mukk ni kii ci lay dem waaye nag feebar bu metti la mu ni inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam galabahu waja maanaam mettit da ko gañe maanaam mettit yi dafa metti ci moom kon nag di indi muy bind muy wax ji ci boppam xam nga loolu sax dañ koy xam ci Sénégal ku feebar docteur yi dañ lay tere nga dugg di ko wax lu yenn waxi parce que bàyyi leen ko mu noppul Omar nag foofu la ci tolloon kon Omar cofeel gi mu am ci yonent bi ñeewante gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo tax te nag Omar amul kenn koo xam ne contesté na Omar après du Ali ibn Abi Talib du Aboubacar du Ousmane du Talha du Zubayr kenn ña fa nekkoon kenn ko contesté Omar précisément déedéet kon Omar li taxoon mu ni jëru ko nañ ko ki koo kay leer na kon lii mooy raziyatu yowmul xamis raziya nag mooy maanaam Ibn Abbas te Ibn Abbas donc moo wéetee wax jooju Ibn Abbas ndax Ibn Abbas fekke woon na ko wala fekke wuñ ko woon Ibn Abbas yaakaar parce que Ibn Abbas booba fekkewu ko Ibn Abbas booba Ibn Abbas ci saxaaba yi ci xale saxaaba yi la maanaam ci tuut tànk yi la min sigaari saxaaba Ibn Abbas booba xëy na ay fukki at ak ñett lay am maanaam mu amul booba amul baat ci saxaaba yi fa nekkoon ndax ay mag la ñoom Aboubacar Aboubacar Ousmane Ali ibn Abi Talib boobu Ibn Abbas du am baat pour wax léegi nag ba loolu lépp jàllee léegi nag yonent bi ñàkk a bind googu ñàkk Ibn Abbas raziya ndax wuute gañ wuute nañ indi mu bind ñin buñ indi ñi wax ni buñ indi mooy da maanaam ñeewante gi ñeewante yonent bi moo tax waaye Ibn Abbas jubluwu ci ni ñoom kat mooy nañu ndigalu yonent bi déedéet Ibn Abbas day wax rek ni loolu mënoon naa ñoo bàyyi yonent bi te yonent bi wax na ko Ali ibn Abi Talib nee na ko fa inni ahfadu ya rasulallah après gannaaw gi yonent bi ne usikum bis salaati wa zakati wa ma malakat aymanukum am na ab riwaaya ci indal Buxaari ñu ni booba riwaaya indal Buxaari bi wax ji bare yonent bi da'uuni falladi ana fihi xayrun mimma tad'uuni ilayhi wa uusi
wa awsa Buxaari daal wa awsa Buxaari ci Buxaari raawi bi nee wa awsa inda mawtihi bi thalathin axriju al mushrikina min jazirati al arab wa ajizu al wafda bi naxwi ma kuntu ujizuhum. raawi bi nee na wa nasiitu thalitha. maanaam li am ba am mooy yonent bi li mu bëggoon a bind lu matoon la ba pare lu mu waxoon la ba pare jeex na. xanaa kay lu mu doon fàttali xeet wi rek di ko gën a waxaat lu mu doon répété waat te loolu lu baaxoon la ci xeet wi. waaye Omar radiyallahu anhu moom moo njëkk ne yonent bi comme wax ji ak yooyu baaxul ci moom te dafa metti feebar daa metti ci moom nañ xaar nañ xasbuna kitaabullah. te keneen ku dul Omar bu fa nekkoon loolu lay wax. waaye damaa bëgg a wax rek ni nekkuloon loo xam ne lu manqué ci diina ji la xaasha lillah loolu mu abadan. yàlla ni yonent bi ni ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. bu fekk yonent bi loolu lu mu war a jotal la loo xam ne mënut a ñàkk kooku Omar ak kenn ci yam da koy wax comme du xaar bañ ko bind da koy wax ñu dégg ko. bi dalili wax na ni usikum bis salaati wa zakati wa ma malakat aymanukum. waaye booba ngir rek doon gën a ñaax xeet yu. waaye lam doon bindoon na ko waxoon na ko pare lam bëggoon waxoon na ko pare te wax na ko. amaa nag falki wala falke loolu ñëw foofu ñëwuñ sax ci côté boobu. maanaam du sax boobu xalaat kenn xalaatu ko ci saxaaba yi. kon raziyatu yawm alxamis li ñu wax ci Omar lenn amu ci. Omar ibn Xattaab laaj na Ali ibn Abi Talib kan moo gën ci saxaaba yi doomam laaj na ko mu ne ko Aboubacar mu ne ko après kam mu ne ko Omar ibn Xattaab. Omar ibn Xattaab mu génne àddina Ali ibn Abi Talib bañ ko tegee nii jam nañ ko ba génn bañ ko teg Ali dafa ñëw ci Omar daan ni ko rahimaka allahu arju an yaxshuraka allahu maa saaxibayka fa kathiran ma kunna nasma yaqulu rasulullahi fa kathiran ma kaana yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam dahabtu ana wa abubakar wa umar ataytu ana daxaltu ana wa abubakar wa umar xarajtu ana wa abubakar wa umar ana wa abubakar ak umar ana wa abubakar wa umar. Ali ibn Abi Talib Ali ni ba mu ne Omar boobu Omar denceeguñ ko waaye génn àddina mu ne ko yàlla na la yàlla yërëm te yàlla na la yàlla booleeg sa ñaari àndandooya. yàgg nañoo dégg yonent bi di wax dem naa man ak Aboubacar ak Omar ñëw naa man ak Aboubacar ak Omar dugg naa man ak Aboubacar ak Omar génn naa man ak Aboubacar Omar. loolu Ali moo ko seedeel boppam. kon ci gàttal alfa laaj bi lii mooy mulaxasu tontu bi donte dañoo xaw a jàpp ne kon ñu maanaam boo ko jiitaloon mënoon nañu indi lu ëpp lii waaye nag nañ ci yemani foofu wallahu aalam.